wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki Xamle TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñëpp bu ngeen gisee ñu taxawee nii xam ngeen ne comme niñ ko daan defee li ci sunu gannaaw kër la ay kër waaye kër gu ñu ci tànn muy kër Adja Fat Diallo mu imam Diène mi ngeen di dégg ñu koy tudd saa su ne ci rajo bi tey ñu ñëw seet si leen comme niñ leen ko waxee woon suñ concept émission di fësal royukaay yi fësal royukaay yi nag buñ ko waxee muy ñi nga xamante ne ñoo war a doon ay royukaay ñu fësal leen ngir ndaw ñi mën ci royee xam ngeen ne Adja Fat Diallo di une femme intellectuelle yàlla may ko it mu doon tamit koo xamante ne ku bari sagesse la ku yàlla dénk it mu am yitte lool ci jaam ñi waaye nekk ku baax nekk ku jullite ñu ñëw nag seet si leen xam naa incha allah ñu ngi ànd ak sunu caméraman Seydina Ali dégg ñuy topp rek comme que ñu ngi nii doog a yegg si kër gi ngeen gis ni sama gannaaw foofu la ñu fa yegg see incha allah ñu tàllal leen micro waxtaan ak ñoom incha allah ngeen xam lu bare bari ci lu ngeen xamante ne dinañ ko mën a jëriñ kon nag Seydina Ali topp ma. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokk yi niñ leen ko waxee woon yegsi nañu fii ci kër kilifa gi di Haj Malick Diène fekk fii famille bi waaye fekk fii it soxna su sell si fekk fii njaboot gi yëpp ñu war a seq ak moom waxtaan comme niñ leen ko waxee woon fësal royukaay yi tey ñu ñëw fii ci Yoff ñu seq ak imam waxtaan woo xamante ne xale yi dinañ ci mën a gindee ko jëriñoo ci kon ñu jox ko micro bi rek te déglu ko ndax imam moom su bésu ajuma jotee waxtu wi day xat ci moom kon imam asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam ya ustaas ñu ngi lay nuyu di la fay di kontaan ci ñëw bi fa tabarakallah ñu ngi lay wax ne ñëw nga ci sa kër dalal ci jàmm alhamdulillahi rabbil alamin ñu commencé rek di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأميين قريشين وعجمي وعربي الذي خصنا الرحمن المفتاح ولا في الأعضاء إلا هي والسمجل لنا فرانية والكواكب الله من الأنوار رباني وعلى آله أقى خدره ومقدار نزل ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax ne yal na yàlla defal ñu jàmm si ñëw bi fa tabarakallah tey di aljuma mu am solo lool ci si ñëw bi di kontaan di ñaan yàlla defal nu jàmm defal ko mboolum jullit di ñëw ci waxtaan bu fa tabaraga ci royukaay di ñaan ci yàlla rek kuy roy na nga roy si nitu yàlla yi na nga roy ci nitu yàlla ndax kuy roy te royo ci Seex Aji Malik royo ci Sëñ Tuuba yoro ci Alaaji Ibrahima Ñas yoro ci Seydi Maamu Laay royo ci nit ñu baax yi koo roy rek royo ci kenn
kon fa tabarakallah kuy roy yàlla na nga roy nitu yàlla yi jamono nag léegi dafa doy waar nit ñi royatuñu xale yi royatuñu moo tax fa tabarakallahu lépp xale yi di andi musiba ci réew mi lu ne ñu wax ko ci réew mi rek loolu ñàkk roy nit ñu baax ñi kon la yàlla na yàlla defal ñu roy nit ñu baax ñi fa tabarakallah alhamdulillahi rabbil alamin ñu day xam kan mooy imam Alhaj Malick Diène lan nga nuy wax waaw Alhaj Malick Diène day taalibe la boo xam ne bi Yoof la dëkk fii ci Ngapparu fa tabaraka yàlla def ñu nekk ci diine ji rek di lefta fi nekk fii ci imam ci Ngapparu xaw na ñu nekk mag ndax suñu juróom-ñett fukki at teg na juróom-ñaari at kon léegi ñu nekk mag di dellu di sant yàlla rek di julli ci yonent bi waaw fa tabarakallah fa tabarakallah ñu ngi jànge woon kër Alaaji Mbay Baasin ci Tëngéej di muxaddamu Cheikh Sey Aji Malick di jarbaatu Cheikh Sey Aji Malick léegi maam Baasin si moo ko jur ginnaaw bi ñu nee xale sunu yaay yi sunu yaay xamu ko woon sax bi mu fi ñëwee waaye nag bëgg Cheikh Sey Aji Malick rek tax mu ñëw fi ci jàng ba bët set rek sama yaay da liggéey ak ne ka sëriñ bi mu ne ko yóbbul kii sëñ bi nag yaay soxna si man xamoo ma mu ne ko demal joxul ma ko Sey Aji Malick Sey Aji Malick nag mooy Alaaji Mbay Baasin si la ma jëlee nag yóbbu ma Tëngéej nag ma toog foofu di jàngantu ba yàlla def andiwaat ma fii. bi nga ñëwee ban année nga ñëw kon fii ci Dakar ak tamit bi nga ñëwee fii lan nga continuer di def. bi ma ñëwee fii nag dama fas yéenoon bu ma ñëwee sama yaay dama fas yéene bu ma ñëwee fii nag damay continuer dem nee na maa ngi jàngi waaye ma ñëw xool sama waajur seen toogaay demewul noonu di nga jamono ma ne kon man duma génn fenn loolu dinaa uti lu ma liggéey pour teral samay waajur waaw si laa toog dal di nekk ci oto yi dal di na xanaa kon naa uti permis man nekk ci oto yi ba yàlla defal ma sama yaay aussi fa tabarakallah dal di ma booba ñu Conakry laa dem dal di sama yaay dal di ma fayal avion ma dem Conakry yàlla def fa la passé permis ñëw bii rek nekk ci oto yi waaw ba ma jotee sama permis dama tàllal permis bi ne lu ma ci am te dimbali ma ci sama waajur yàlla bu ma ko am waaye oustaz booba ba léegi ba fi may waxe yow amul benn teranga bu ñëwul ci man yàlla ak may defal teranga ci ndigalu waajur bu baax ak seen yéene ci man ci moom waaw ma ñëw fii nag fa tabarakallah fii mooy sama dëkk Yoof laa juddoo waaw maa ngi jël Yoof gii laa juddoo fi laa yeroo fi laa màggi 1900 Tëngéej rek laa demoon 1944 laa demoon Tëngéej nekk fa ba ñibbisi fii waaye fii laa juddoo waaw fii laa juddoo ci Yoof fii Ngapparu waaw waa aéroport def naa fa fanweeri at ak juróom waaw nekkoon fa nag pompe ñun ñoo yoroon pompier avion yi waaw avion du naa mukk tey pompier amul aéroport bi ma ñëwee fa la ma yàlla yóbboo si ma nekk fa sama njaboot yëpp foofu la ñu juddoo aéroport la ñu juddoo foofu laa nekk di dem di kéwantu di liggéey ba 1990 laa retraité waaw laa retraité bi ma jëkkee waa ji boobu maa ngi samay at sax bariwul yàlla def ñu di ma yóbbu màkk waaw boobu 25 ans laa am ma dal di daw ñëw ma ne yaay ma wax sama yaay ma ne ko waaw yaay dañ ma bëgg a yóbbu màkk te man ne nañu boo demul ne nañu boo demul rek ñu jox ko keneen waaw mu ne ma doom demal di nga dem ay yoon di nga dem ay yoon fa tabarakallah booba léegi maa ngi dem dem naa ko mag ajil sama yaay sama pap dem naa umra
fi mu ne dem naa ñaari yoon ma fes seer Cheikh Ahmad Tidiane waaw waaw ma lépp seen ñaan waajur moo tax may digal xale yi ku bay ñaan waajur fa ngay mujje du baax xale yi nag léegi seen ñàkk baax mooy toppatuñu ndigalu waajur toppatuñu ndigal waaye ndigalu waajur ku ko toppa doo sànku waaw ku ko toppa sànku yàlla def bi mu tawatee alxames la tawat ci ngoon mu woo ñëw mu dama yóbbu ma armeel yi laa yéen si armeel yi ma ne ko waaw yaay foofa kenn du fa yóbbu nit te demul génnul àddina mu ne ma waaw ajjuma ci ngoon alxames ci ngoon ajjuma ci suba mu génn àddina waaw man xam naa soxna si dafa gisoon demam moo tax mu ne ma yóbbu ma waaw waaw léegi noonu laa ko yóbboo ci Baye Seydina Imam waaw daana booba ko ba kii moom fi toogoon Baye ma njoon laay waaw Baye ma njoon laay moo fi toogoon waaw moo fi toogoon nag ñu ngi ko denc jàmmalaay ca fële ci weti géej gi fa ñu ko dencoon ci Seydina Imam laay léegi yow jamono jooju nekk nga fi boobu ba léegi yaa ngi fii ci Yoff. boobu ba léegi mosuma génn Yoff mosuma bëgg waaw ci affectation xanaa ci liggéey woon ndax bi may liggéey dem naa fi Ndar dem naa fi Tambacounda alors de ñibbi siwaat fii waaw Ziguinchor waaw dem naa Ziguinchor waaw léegi liggéey yooyu yëpp bi nga ko paree après ci nga toogaat nag. waaw liggéey yëpp bi ma toogee dama toog fenn yàlla defal na sax sama doom léegi mu nga nekk Ziguinchor comme li ma doon liggéey rek ca aéroport ba fa la ne léegi yoo nekk na fa chef kilifa waaw. léegi kañ nga nekk imam ci jumaa ji kañ nga tàmbali. léegi daal imam bi léegi bu fekkee ne ci jàkk yo fii jàkk ji la ci jàkk jaa ngi fii ci ginnaaw ci Ngaparou boobu léegi nag mat na juróomi at mat na juróomi waaw war na ma 10 ans wala mat na 10 ans waaw. sa digganteeg njaboot gi sa digganteeg rakk yi ak mag yi ak famille bi ak dëkkandoo yi. parce que olof dafa wax ne dëkkandoo jàmm moo ci gën ndax bés du ñàkk loolu laa xam nag dëkki ak mag ñëpp muy xale ndaw ak kii man ku ma romb rek def naa la nit bu dee sax wanal faddal bi yeddi la yuti maïcha bu ma rombee dafa ku nekk ca marché mu sangu sax damay am ci moom cofeel parce que xaw ma nitu lan la xaw ma nu ko yàlla bindi waaw ba tax na daal fa tabaaraka la fii ma dëkk fii masuma xula jàppal bàyyil jàppal fii def nii yëpp masuma fi dal waaw lu dul juboo naag xale yi juboo naag mag ñi waaw soxna yi juboo naag ñoom fa tabaarakallah jubboog dëkkandoo yi nag waaw dëkkandoo waaw surtout li gën a am ba tax mooy jubboog sa dëkkandoo waaw waaw. maa ngi dégg léegi sa rakk ji di seede ci yow sa diggante ak sa famille. waaw mel ak ñoom. famille fa tabaarakallah yàlla def sama waajur bi muy dundee dañu rusante ma ak moom wallahi lu muy def dafay wax soxna Sangi waaw lu muy wax dafay wax soxna si waxal ma imaam waxal alaaji ma waxal Malick ba wax demaguma pen waxal Malick nekk nangam waaw man it bu ma ko defee teranga day ñëw ci ne soxna Fatou laaw mu ne sa waay moom ma defal lii rek ndigeex ñun ñaar am kii ci moom waaw bii nga xamee ne yàlla def na tawat na sax dafa ñëw ndeysaan mu ne ma Malick dama feebar dama ne kaa xam mu naaw ma dal di ut oto rek dal di ko yóbbu la danteeg bi ma demee ak moom it ndeysaan ñuy waxtaan mu tëddee ci lal bi docteur bi jox na ma sax na ma demal jëndi médicament ma dem jëndi ñëw fi mu tëdd ci lal bi muy ma xool ba mu yàgg rek mu gëm ma wax xoolatul
docteur bi ne ma kii gaa dem na ma ne ko fa tabarakallah waaw voilà nii la demee moom barsax sama yaay it nii la ma tàggoo dem barsax waaw ñoom ñëpp ci sa loxo lañu. ñoom ñëpp ci sama loxo daana boobu maa ngi woon ci oto yi waaye yàlla baaxe woon na ma ba su ma saa di taw yàgg na su ma saa di taw damay sàngoo imperméable booba gën naa nekk xale jënd mburu jënd suukar boo xokk booba temps ñu ngi dépassé ñeent fukki dërëm par jour waaw yàgg na dal di ñëw fëgg sama yaay jox ko ndeysaan mu jox ko téeméeri dërëm téeméer waaw téeméer waaw téeméer booba téeméer bari na alors mu ñaan da ndeysaan na ma demal ma dem fa tabarakallah damay wax kuy toppoo sa ñaan way jur toppoo dara way jur lu mu wax ci doom rek yàlla defal ko waaw damay gis ne waajur daanaka mooy sëriñ mu jàng ak mu ñàkk jàng lu mu la ñaanal rek yàlla def ci wallahi yàlla loolu ci événement màkk ma bi nga xam ne bii dañu canal ba ñi dañu dee ci foofu ñu bari ñi ñun sax bëggoon nañ fa jaar ba ñu demee bi ñu jógee màkk bi ñu jógee mais fii mais Arafa lañ jógee biñ ñëwee bay jóob canal bi ñu gis ñin ñi daw di génn comme nekkoon naa pom bi ma ne fi jàmm amu fi waaw ñee ngi dugg ñee ngi daw di génn ñu dal di teggi ñun jaaruñu fi boobu ñëwee nag yàlla moom ndeysaan suma yaay nelawatul lekkatul su man rek la doon xalaat bi ma ñëwee ndeysaan mu song ma xamal que ne yàlla daal boobu kañ la woon bu munaa bi wala ban la woon waaw mooy bi accident bu bi ñu demee woon ci canal bi ñu dee woon kii boobu yàggul noonu waaw bu njëkk ba la waaw bu njëkk ba waaw bu njëkk ba nag kenn aussi bu mujj bi nag fii la ma fekk si la ñëpp gaañoo si la ñu bëri gaañoo parce que boobu dañu tëj bunt bi au lieu ñu ubbi bunt bi ñi di ko jaar ci buntu gaa ba fii dañu ko tëj daal ñi jóge mais nag amoon naa di jaar ci canal bi pour fëli dëkk tëj ñu canal bi bi ñu demee nag bi mu kii nag ñu tëj canal bi ñi tëjoon canal bi bëgg o ñëpp dëcceeg ñi ñëw waaw fi la de bari ami foofu waaw nga yaakaar ne ñooñu lan mooy waral seen buuxante rek waaw buuxante ak dafa am lu dal seen kaw wala dara dalu seen kaw fukki junniy nit bu ñuy dem fukki junniy ñëw ñu daje ci canal ci tunnel bi lan mooy waral dañuy gaañante wala déedéet kenn nga gaañutu buuxante kenn amatul foo jaar tàngaay bi jàppe leen coono bi jàppe leen ñii xam ñi kii ñii ñu tànjali ñii ñu parce que boo daanoo rek génn soo daanoo rek téeméeri nit yéeg ci sa kaw dem waaw finalement bi ñu ko ubbee bi ñu koy sentir loolu lañu ko ubbi ñi ñëw soog a génn kon dem màkk métti na de métti na waaye daf fekk muy lu yàlla dugal ci yow ndax boo ko warul dem màkk boo juddoo yàlla du ko waaye ba nga laa juddoo la yàlla dogal ne di nga dem penku waaw ak noo ko mën a demee nag yàlla dogal na ko pare waaw foofu nga dem waaw imaam bu ñu jógee foofu ñu ñëw sa diggante ak kilifa gi la maanaam soxna su sell si la yàlla boole mais Adja fa tabaarakalla aji day mooy li ma lay wax ci moom léegi rek masuma gis wallahi la si lay la masuma gis mu toog ci mbedd di wax mosoo gis mu toog ci mbedd ak jigéen ñi di fu jigéen ñi mu toog ci grand place mais loolu jigéen ñi mën nañ ko loolu jigéen ñi moom masuma gis moom et puis maa ngi seede ci moom aussi nekk 3 heures et demi 3 heures et demi ci fa 3 heures et demi ci fajar du ko fekk ci lal waaw 3 heures et demi du fekk seen déedéet et puis moom comme man dem ka 3 heures et demi 4 heures moyen waaw déedéet léeg-léeg mu ne ma sax yow heure bi ngay dem jàkk ji heure bi ngay dem jàkk ji man dinaa yaakaar na sax bu ma laa dem jàkk ji dina am ñu ma dogaaleeg yooyu waaye moom bu ma ñëwee ci ba mu ne ma ba nga demee ba léegi nelawuma
fa tabaraka xam naa ne diine daal du ko caaxaan amul fenn fu muy demit timis fekk wala xew yeeg ñi te day dem julli ji waaw amul benn xew bu muy dem nit ñi lu mu bari bari bu waxtu jotee rek mun a yos dalal di dem julli. day fekk du def maquillage comme ni jigéen déedéet masuma gisit mu takk yooyu let yu gudd déedéet wallahi maa ngi wax masuma gis mu teg ay périg lañ koy wax wala lan lañ gërëfe waaw déedéet masuma ko gis waaw masuma gisit mu dem salon waaw masuma ko gis ci qualité am ni ngeen ànd ak njaboot bi fa tabaraka jaboot nañu mel léegi ñaati doom la ñu am ni ngeen seen diggante ak njaboot gi mbaa xaw na déedéet ci diggante njaboot bi daanaka man dama xaw a néewal ci njaboot gi man dama waxul ñaari di dal ci njaboot di jóor njaboot déedéet waaye moom moo yor njaboot gi waaw moom day yar moom moo yar njaboot gi parce que doom yu góor yi kenn ñemeñu ko si doom yu góor yi waaw jàngal na leen waaw ñoom ñëpp jàngal nañ ba moom fi mu ne léegi commencé na dem daara den jàngi fële ndigeex bañ a toog rek waaw amoon na fi daara ci kaw xale yi di leen jàngal ñu di leen jàngal ki leen doon jàngal aussi moo yoroon añam ak reer mag yëpp waaw ñuy ko wax Dramé waaw jóge woon fële ci Banjul waaw moo yoroon seen lépp bu mu fi jógee alors ñii ngi école arabe ñii ngi fu ne bi tabarakallah waaw su ma la laajoon lan moo gën a neex ci ànd bi ngeen ànd ànd bi day fa tabarakallah parce que ànd bi moom léeg-léeg moom bu ma xoolee rek xam daal di ma xam man léeg-léeg damay turbale rek ñaare waaye léeg-léeg mu ne sama rakk jaa ngi léeg-léeg ma kii jafe-jafe mu ne sama rakk ji Mohamed Samba bàyyi ko góor gi day naax day naax bàyyi leen yu gore léeg-léeg aussi su naan fii toog buñ toog fii maag sama rakk ji fii lay toog moom kii dañuy xool ba nga defe noonu mu dina xool rek sama rakk ji aussi farak moom damay mujj dem ba mu yàgg ma ne damay gedde dootuma wax sax ndigeex ñoom ñaar seen baax ak seen kii rek wax dëgg yàlla ndax def na fi ñeent fukki at ak lu topp def na fi